yow waro wax ken waxu seeg waxu jaasir xam nga lutax ndax yow sa febar xam nañ ko lan la xam nga sa jaba da la genné né doxane motax dédé da ko ci laxas kessé ndax da sonu yow Manchester City moy sa équipe mom ngay supporter yow pitch nga fune heure nga fune sa yere bi ko somi won tay sa derby dina melni karor rapé gratuitoire ngay jël di waxé ko da nga fay xaw xaw da nga ci ci ba yakku da ci nak day yak ay cieur ndaysa xola lor rek sa jaba di luna daj nako dara bu wex mu lal façon dara bu ne waye dara bu mu lal mu tass nak yaram gu bon damay xaf xaf saw andi ko wa noy cité beug sé ci teud ci la dara bu wex nañu xanté dama ci xaf man dama jassir merci man waye sey bi le moy li am li tax beugol len mu am nak moy lan nak ki sey mak sen derba du len ana sama copine rek wa de churuk churuk ci kawam churuk churuk melni sax de goma de diko toj diko tabax xam nga problème bi lan la noy churuk churuk xéte takaguñ la xam nga déjà teud ngeen té teud jotul ngeen engagé ñun ngeen baax hé duggal ngeen sen tank ci barak bu bari pont gañu gañu ngeen ci jëlé waye do leen ci jëlé banex tay lañ leen ni tartaré ba ngeen seen ñay fonné ngaay té do leen ci guux xana lolo graw yeen sama xarit bi ngeen bëgg xëñ seyam yaq ngeen ko yeen ko yaq du ñun ngeen engagé né ngeen ñi classico nay neex Messi, Chris. Malako ñaan. Chris, Messi. Chris, dama la ko ñaan. Chris, may ma. Messi, moy am nga 6 ballons d'or. May ma ma 6e, man Chris do ma may ballon d'or. 5 la am, may ma yo tebe. Passe na la. Merci. Yow sama jël baat li ko topé xam na ko. Mu leena bayyi bu nit ñi taxawé di tour ndox nga leen di yendu. Bu dé teud ak mom mo la taxa juk. Ngay dakanté ak mom né tay dina la tak par force pas la porte. Lolu du fi am. Bayyi leen yendu waté ak xémem. Nit ki boy dug ak mom do sey ak mom ndax yalla tax loy ndi xemem budé teud nga bëgg nak té dégo légui ndax sey bobu du fi am do am bi lay ah wow té pourtant yow conseil yi ngay joxé appliqué woko ci sa bop baxna xolal ma bi reud de kanam yow déjà sey tuñ bayina ni mëru mu tëmbé goré ba Dakar jërëjëf sa kanam ni fiche de renseignement jërëjëf lool do ci wax bañ muy metti guddi sax ya ko raw ah jërëjëf lén nak la lay wax sa cour debout sa gën mënul mok xam nañ lepp dañ la tap bëna jaan ba légui yaangi sey té mëno fexé ba am doom gis ñaan ñu bëgg té nga né do leen bañu sey yaq nga ko ah man ngay déclarer guerre déclarer nga ko ku am fit déclarer nga ko ku